dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. coowal jamaa yi fi maître Moussa Diop su li barki démb mooy li xëyati yitteel yéene kaay yi la ko waral enquête ne mooy maître Moussa Diop mi ngi ci guddi gu bët setagut démb lañu ko yónnee ab convocation bu mu war a wuy ji fa saasa mu dem ñu teg ko loxo mi ngi ci garde à vue procureur yéene kaay bi ne moo santaane lu ni mel waaye moom maître Moussa Diop nee na la mu waxoon teggiwu ci lu toll ni tarfatal ay ni te nee na la mu am ci preuve ca kanamu yoon la koy wone Aly Ngouille Ndiaye moom porté na plainte Mimran it nee na lool la nar a def Ousmane Cissé njiital SOMISEN wéy di weddi li Aly Ngouille Ndiaye ne amul benn miinub jamaa bu ñuy exploité fii ci Sénégal Mimran ci Walf Quotidien ne jamaay maître Moussa Diop yi nanu ko wër ci miinuk ay kàcci neen bés bi ne moo ne duguleet mu wax ko de ndax maître Moussa Diop weeru octobre ba la ñu weesu E-Media dalal na ko tuddoon na yooyele jamaa waaye indi wu ca woon ay leeral démb ba tey nag mi ngi ci loxol sûreté urbaine gannaaw ba procureur yable ca moom Mimran moom la mu waxoon ba muy doog a dégg mbir ma moom la waxaat ci bile bi yéene kaay Aly Ngouille Ndiaye moom ne day porter plainte ngir diffamation Guy Marius Sagna ca wet ga ne nañu ubbi commission d'enquête parlementaire ñoom député yi ñu def ca seen liggéey saytu ba xam fu dëgg féetee La Tribune naan wax na dëggam déet li leer mooy maître Moussa Diop moom li ko mën a fekk ci lii bari na lool ndax journal bi ne mënees na koo toppee recel de documents administratifs diffusion de fausses nouvelles Libération ne loola sax lañu koy toppee ndax njiital AG jot na procureur santaane nañu def ko ci garde à vue toppee ko acte de nature à jeter le discrédit sur les institutions de la République et diffusion de fausses nouvelles waaye Mimi Touré Guy Marius Sagna ca boobale yéene kaay ña ngay sàkku commission d'enquête parlementaire ngir bëgg yëfi leer Aly Ngouille Ndiaye mën ca tuumaan yi jàpp ne yëfi daa war a leer tax mu dugalu plainte waaye wéy di naan maître Moussa Diop la mu wax dara du ca dëgg la mu wax enquêteur ya nag moom maître Moussa Diop mooy la mu wax barki démb ak taskatu xibaar ya teggewu ca lenn waaye fa mu jëlee xibaar ya moom avocat ba nee na du ko wax ndax day protéger suusam Sud Quotidien ne maître Moussa Diop coowal jamaa yim fi sulli sûreté urbaine la ko mujjee yóbbu fa la fanaan bi Le Quotidien ne jamaa yaa kalaate ca kawam moom maître Moussa Diop ci xët gu njëkku réew mi quotidien avocat bi ñàkk bay fomp journal bi noonu la ñu xamalee ne mbir maa ngay gën a yaatu te coow laa ngay jëm kaw source aane la ko waral mooy procureur moo auto saisiru xaarul ku ko woo moo dugal boppam ci mbir mi santaane ñu woo maître Moussa Diop déglu ko te source aane ku mayuwul fii ak waxtu yi néew maître Moussa Diop danañu ko defeere ca kanam procureur tax le témoin yi laaj ndax maître Moussa Diop daana a jóge ci melaxub jamaa yi dem kaso yéene kaay bi ne gannaaw tuuma yim fi yëkkati teg ci kaw njiitu réew mi Macky Sall teg ko it ci ndoddu Aly Ngouille Ndiaye Mimran ak Diagne Ndiaye moom maître Moussa Diop bu mayiwul li ko mën a fekk ci lii lu mitti lay doon laas ne li leer daal mooy fi mu ne justice taxaw na yor bi it noonu la gisee la machine judiciaire sombal nii la ko yéenekaay bi waxee ci xëtam gu njëkk le mandat ne maître Moussa Diop république bi ci boppam la gësam vox populi ne moo taxit procureur yëngu na fa saasa waaye ca boobaleb yéenekaay Mimran Aly Ngouille Ndiaye ak ñépp ñañ ca tudd ña ngay wéy di weddi di ragg seenu der ay farandoo yu Ousmane Sonko ca boobale yéenekaay di joxante rendez-vous ca tribunal bu Ndakaaru àtte bi ñeel duggam wala ñàkk duggam ci liste électorale yi bokkam ci élection présidentielle aju ci it yéene kaay baa ngi fàttali ni tey ci talaata ji la ko tribunal bu Ndakaaru yi amal lii quotidien na loolaay àtteb dernière chance bi Ousmane Sonko bii bu ko rëccee baye boobu dem toog journal bi ne ay fan dong moo des ngir làmb ji ëpp ndax ñaar fukki fan ak juróom benn weeru décembre bi ñu ne ci la déposé candidature yi ñeel élection présidentielle bay jeex l'indépendant ne waaye Sonko moom ay mbiram jeexagut coowal duggam ci liste électorale yi tey ji la ko ci tribunal bu Ndakaaru di litt mbaa mu firi ko ci ca Libération El Malick Ndiaye bu Pastef mel ni ku naan ñun ragaluñu loolu ma ngay biralaat ne ci élection présidentielle bu 2024 bi ñu jëm ñoom ñooy gagné tax mu naan seen militant yi nanu dem jëli seeni carte leader ya faral Ousmane Sonko di waa Lakos ñoom ña ngay woote mobilisation ne bu kenn des ginnaaw na ñépp ñëw loola ñàkkul moo waral préfet bu Ndakaaru jël ay matukaayam Libération ne matukaay ba mu doon jël la jëlati mooy dëru yi la teree daw bëccëgub tey ji ndax àtteb Ousmane Sonko bi réew mi quotidien ne àtte boobakat léppi Sonko ca la aju àtte bu am enjeu la waaye ci yor bi Lakos a ngi wone yaakaaram kuréel gi ëmb leader yi faral Ousmane Sonko te di ko jàppale ma ngay wone yaakaaram ca boobaleb yéenekaay ne justice dana wax liy dëgg Ousmane Sonko dellu ci liste électorale yi bokkit ci élection présidentielle bi nu dëkkmal l'observateur gis ne talaata tey ji daa fees dell ak yaakaar ay farandooy Ousmane Sonko ñu fekkati leen ca boobaleb yéenekaay ni itam lali pexe booba jamono Moustapha Ba jëwriñ ñuy dénk gaf ak réew mi ma ngay wax lay dëgg ca borub Sénégal ne it ma ngay dalal xelu entreprise BTP ak établissement supérieur privé yi nga xam ne danoo am luñ sekk ak
ak état na seen xel dal lam leen yoreel yépp dana leen ko fay. Moustapha Ba it nee na kii wuutu Macky Sall ci bopp réew mi na xam ne dana fi fekk financement bu toll ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ci milliards. juróomi téeméeri junne lañ ne moom la ñu jaayee fichier électoral ba ak code d'accès ya maanaam lay tax nga mën caa dugg. lii ay tuuma la yu njëkkati teg ci kaw Mame Boye Diao ak Aminata Touré ñu weddi ko ba tëdd ca naaj wa kañ ca joxoñ di Amadou Diallo journal bi ne daw la def. Libération andi ay leeral ca moomale mbir ne yëmbal komiko la xewee muy coowal trafic parrainage bu mujjee ca police. Amadou Sow jegeñaaleb candidat bi di Mame Ousmane Ndoye bu Sunugaal ci kanam yéeni kaay bi ne moom la ñu tëgg wëndeel lu amul fenn. Amadou Diallo mañ ne moo def yëf ya poussière daw la def yoon a koy wër. Boy Djiné min fi tegoon loxo boobaak léegi am na ay fan. Libération ne takk der yaa ngay wër loog moom ndax gannaaw bañ ko defeere ca kanam procureur bu Thiès jëleeti nañ ko fa jëm ak moom Diourbel gannaaw retour de parquet Baye Modou Fall ak ñeñ ko boole tuumaal yéeni kaay bi ne tey mën na noo xam fu mu féete ndax daanu leen defeere. Centrale syndicale yi ñoom tey la ñuy xam ku ne fu mu féete. Laas ne élection de représentativité yi tey la 316 000 électeurs di ñetti téeméeri junni ak fukk ak benn ñoo war a tàqale fukki centrale syndicale ak ñaar ñu des ca boobale yéeni kaay ak Habib Sy miy ñaawlu audience bi Macron may Amadou Ba mu ne France la muy dugg yoonam newu ca li mu def tuddul nenn lu dul ingérence. Habib Sy ca 24 heures naan France li mu war a xam mooy Afrique dafa soppeeku te Sénégal daa ànd ak moom ca googale coppite. Habib Sy ne ndax ku lii teeyut sa xel dootu teey benn weer mbaa ñaar des ci élection présidentielle muy dalal candidat wu nguur gi loola tudd lu dul ingérence dugg ci lu sa yoon newut. Lamine Camara stade mel ni ku naan ma nga ca yoon ndax démb CAF Awards ya moom la ñu jébbal raaya joueur africain bu ndaw bi gën a xarañ ci at mi. stade ne kon Lamine Camara wuutu na Pape Matar Sarr Regrag yi wuutu na Aliou Cissé ndax mooy entraîneur bi gën a xarañ ci at mi. Osimhen moo jëlit palaasu Sadio Mané. booba jamono sunu lamb di wax liy dëgg ci cachet Siteu ak Lac 2 journal bi ne Siteu juróom-ñaar fukki million ak ñaar lañu ko fayoon Lac 2 juróom benn fukki million. Modou Lo ak Boy Niang 2 ñu war a bëre benn fanweeru janvier atum 2024 sunu lamb ne seen ñaareelu face à face samedi lañu koy amal. fii la ñuy yem ci yéene kaay yi talaatab tey ji ñaanal leen kenn ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.